وقلبي في قلبي. Da mel ni coupé nañ courant yi légui sané la coupé no courant bi ñu wara egg ci xalé bi mi ngi ni fi scooter bu nek xalé baangi ni teud ñu lu doy waar cambrène de tay ñu lañ ñi wu tiss xalé baangi ni teud ci souf scooter bi xalé bi limu yoron la ñu taw sa gu boy wu yey da doon jangi Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tay dañuy lañ yéwo fi ci Cambrène. Fils bu metté.